salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di ziar waat ñaan leen jàmm yéen ci Guiar TV tey la samedi ñeenti fan ci weeru janvier 2025 ñoo ci communiqué bi xale bi nag mi ngi tudd Mame Khadim Ndiaye moom nag dafa réer ay mbokkam depuis ñaari weer ak nii mun ñu ko gis moom nag mi ngi dëkk quartier bu ñuy wax quartier Bëgg Bamba fële ci Touba boori garas Daaru moom nag xale bi yaay mi ngi tudd Ndey Ndiaye papaam tudd kii di Njaga Ndiaye ñu ne képp koo xam nga gis nga xale bi nga woote ci Baye Yoro Ndiaye nga woote ci numéro yi 77 654 07 39 wala nga woote ci 78 181 09 77 wala nga woote ci 76 927 82 75 76 927 82 75 ñu ne depuis ñaari weer ngi Mame Khadim Ndiaye mi mënuñu koo gis ñuy ñaan képp koo xamante ne gis nga xale bi wala nga am ci information nga woote ci numéro yi bu fekkente ne amoo ci lu leer nga woo ñu ci 76 532 82 75 Guiar TV